bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ci jiital kilifa yëpp ak mboolem mbokku taalibe yi ak mboolem autorité de police yi fi nekk ak mboolem presse bi ñoo ngi feddali sunu jaayante ak sunu mooy ak sunu wóolu ci Serigne Touba di feddali sunu jaayante sunu mooy ak sunu wóolu ci maam Cheikh Ibrahima Fall di dellu si rek di wax la ñu waxoon ci njëlbeen gi rek dañoo waxoon ne liggéey bii dinañ ko def ak xereñ dinañ ko def ak fulla dinañ ko def ak fayda dinañ ko def ak xereñ dinañ ko def ak yar ak teggin dinañ ko def ak fulla ak fayda loolu li ma ci joxe lu tuuti rek la muy luñ ci mën a sukkandikoo dafa am benn tubaab autorité coloniale yi dañ ko def la woon benn gëstu ci maam Cheikh bi mu wax ne Cheikh Ibrahima Fall jëmm joo xam ne la di jox orma autorité coloniale yépp la waaye nag mbiram lu jar a tey la mbiram lu jar a tey la ndax sëriñam boobu di Ahmadou Bamba lu mu ko digal rek dana ko def ñun ñii tamit ka digle woon mooy Serigne Touba kam daan digal mooy Cheikh Ibrahima ki digle mooy sëñ Muntaxa di sëñ Touba kam digal mooy sëñ Amdi Moodu Mbella mu wëlbati ko digal ñu dinañ ko def ci yar ak teggin waaye dinañ ko def ci fulla ak fayda foofu maam Cheikh Ibrahima nekkoon rek nga xam lu ko sëriñam ba musu sant dana ko def ñun njaboot gi yëpp foofu la ñu nekk ñu ngi jaar nag ci ndaje bi di wax ne tàllal nañ suñu loxo mbooleem kilifa yi nga xam ne nii dañoo nekk ci yoon bi di tàmbalee ci suñu biir kër maam Cheikh Ibrahima mbooleem suñu mag yi nga xam ne nii dañoo nekk xalifa seen kër wayjur ak suñu doom yi nekk xalifa ci seen kër wayjur ak cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi di leen ci xaar di ci xaar seenu jàppale mbooleem jëwriñ yi nga xam ne nii ay jëwriñ lañu doon ay jëwriñu daayira ak jëwriñu kuréel ñu ngi leen di xaar mbooleem ñi nga xam ne dañoo bokk yoon wi ak Serigne Mountakha di ay rakkam ñu ngi leen di sàkk ci ñoom ñaan di leen tàllal suñu loxo di leen wax ne danañ sàkk ay ndaw ñu ñëw ba ci ñoom mbooleem cheikh yi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit ñu ngi leen di xamal ne ci liggéey bi lañ bokk te danañ ñëw waxtaan si ak ñoom sàkk ci seen jàppale ak seeni xalaat mbooleem imaam yi ñu ngi leen di tàllal loxo di leen wax ne danañ ñëw te di leen ñaan ci seeni biiri xutba ñuy jàllale liggéey bi nga xam ne ndigalu Serigne Touba la wet googu ñu jàppale ñu ci liggéey bi autorité yi nekk ci région bi yëpp ak ci département bi ak ci commune bu Touba ñu ngi leen di woo ci liggéey bu tedd bii di xaar seen jàppale muy préfet ak sous-préfet mbooleem autorité force de sécurité yëpp di gendarmerie di police ñoo ngi leen di xaar ci liggéey bi ñoom sax tàmbali nañoo ñëw ndax daje bi sax seen ndaw teew na fi mbooleem koo xam ne nag bonne volonté nga te bëgg liggéeyal Serigne Touba bëgg foo ko jaarale bunt bu yees fekk ubbeeku na muy buntu sàmm war may Touba mbooleem délégué de quartier yi mbooleem daayira yi mbooleem mbootaay yi mbooleem bàjjenu gox yi ne dinañ ñëw ci ñoom waxtaan ak ñoom ngir ñu àndandoo liggéey bi ñi may mujjee nag mooy askanu Touba muy ñi nga xam ne suñuy mbokku taalibe lañ te ñu bokk ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bii nañ xam ne seeni mbokku taalibe ñoo jub di jëm si ci ñoom ñaari gànnaay lañ yor ci suñu liggéey bii
ba ñett waaye bu ñu sañoon ci ñaar yi la ñuy yem bi ci njëkk mooy communication mooy benn ci sunu gànnaay yi ba ca topp mooy maslaa ci sunu gànnaay yi la bokk waaye nag bi mujj bëgguñu koo jëfandikoo loolu ku féeteerlu rek mooy tax ñu jëfandikoo kon ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di xamal ne seeni mbokku taalibe ñoo ñëw ci ñoom te xam nañ ne ñoom it ay taalibe sëñ Tuubaa yu sàkku ngërëmal sëriñ Tuubaa lañ kon nag buñ ñëwee nañu yombalal liggéey bi te xam ne seeni mbokku taalibe ñoo ñëw ci ñoom maa ngi daanale samay kàddu nag di fàttali di sëriñ Galas sëñ Fallou Galas si la wax léegi ndax bis bi sax bisub levée de fonds la waroon a doon bisub jaayante la waroon a doon waaye dafa xat te kilifa yi jóge Poroxaan te bugguñu kilifa yi ko war a teewee yëpp duñ leen mën a am ndax màggalu Poroxaan waaye ñi ngi woo mboolem koo xam ne nii jàpp nga ne liggéeyal Serigne Touba ñor na la ñi ngi lay woo ngir nga sof ci jëfu Serigne Mountakha bi nga xam ne nii jëf na ko muy jël addiyaam def ko ci liggéey bi jël na ñeenti daamar yu mucc ayib yu dëgër jox ko kuréel bi ngir ñu tàmbalee ko moom nag ubbi na bunt kon jàpp naa ne ku bokk ci Serigne Touba rek bunt boobu ubbeeku na ci yow kuy seexu Serigne Touba bunt boobu ubbeeku na ci yow ñi nga xam ne nag dañoo bokk ak ñoom Maam Cheikh Ibra Fall waxee su leen ndax ñoom ci biir lañ bokk kon ñi ngi woo ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci jaayante di woo suñu mbokku taalibe yëpp ci jaayante fii ñu toog léegi rek jaayante nañ fi lim bu takk boo xam ne nii mi ngi ak ñun kon nag ubbeeku na buñ daanalee kàddu gi incha allah balaa ñuy yeewu journaliste yi dana leen jox numéro yi nga xam ne nii ubbi nañ ko muy ñaari numéro benn bu Orange Money ak benn bu Wave ak numéro compte bi nga xam ne nii muy ñetti numéro yoo xam ne ku bëgg a dugal dara ci jaayante ci liggéey bi mën nga ko cee jaarale ñu ngi yemale foofu kàddu yi tey dellu di sant bu baax a baax di sant képp ku fi teew di xamal ne daal ñun waa Kër Cheikh Ibra engagé nañ ci Serigne Touba am liñ bëgg te naruñu cee dellu gannaaw li ñu wér te wër ñu nag mooy la Serigne ba waxoon ndigal bu la génnee sa kër moo la fay xaar ba nga dellu si fu mu la yebal tam moo la fay jiitu kon nag suñu xel dal na ci liggéey bi xam nañ ne ndam rek moo ci topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.